silangari baydam sama baat rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax kenn ku ci nekk turam ak santam di ziare ñëpp te di leen ñaanal di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké xalifa Serigne Touba sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. naka noonu it lañ koy ñaanale Serigne Abbas Mbacké sunu borom defal ko xiwal may ko wér ak wérle ci barke Serigne Touba. naka noonu it la ñuy ñaanale njabootu Serigne Mapaté gépp waaye nag di ci jiital sunu mag sunu xarit Serigne Mouhamadou Kara Sylla xalifa Serigne Cheikh Sylla Diwane ci liggéey bi nga xamante ni dañ ko joxoon Serigne Alaaji Sylla Serigne Abo Mbacké joxoon ko ñu doon ko liggéey fii ci tool yi ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp ci ñin ci jàppe ba liggéey bi agsi fii ñuy sant bu baax ak di leen ñaanal sunu borom defal leen wér ak wérle fekke ak tal ba lépp loo nga xamante ni maanaam ñi ngi koy bëgg ci kër njabootu Cheikh Mapaté rek sunu borom di leen dimbal di leen kàttanal ba lépp luñ joxoñ rek ñu dagg ko ñoo ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax di ñaanal it taalibe yi ndax ni ko sëriñ Alaaji waxee léegi rek liggéey la boo xamante ni liggéeyub sëriñ Fàllu la te liggéeyub sëriñ Fàllu liggéeyub taalibe yi la kon ñi ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp ñun nag dañ cee mënta ñàkk bañ a sànni kàddu rek ndax kàddu yu ndigal moom buñ la ko waxee faaw nga jëfe ko waaye ñoom ñi fi nekk nii daanaka ñoom leen war a wax lépp wax nañ ko kon ñoo ngi leen di ñaan bu baax sunu borom guddal seenu fan te defal leen xéewal bu baax ba lépp luñ bëgg a liggéey ci yoonu Serigne Touba wi rek ñu tàmbali te yeggale te ànd kook taalibe yëpp di ñaanal Serigne Alaaji it nag ndax moom it wax dëgg yàlla ni ko sëñ bi waxee rek koo ni maanaam nu ma koy def nam la defa tax ndax moom it xeebul kenn lépp loo soxla wala loo xamante ni maanaam yi de sa yitte la dana ca taxaw ba loola saafarawu kon ñi ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp di ñaanal Diwane TV barke Serigne Touba barke Cheikh Mapaté yàlla na dib télé Serigne Kara Gàmmu ak sa jërëjëf billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Diwane TV sëñ Modou Kara Gàmmu ñu ngi leen ñu te di la siyaare baax a baax ci teew nga teew ci barab bu sell bu laab bi ci ndigalul sunu sëriñ sunu xalifa sëriñ Mouhamadou Kara Sylla Diwane di ko siyaare baax a baax di ñaan borom yàgg la fa demee ko ak wér barkeb sëriñ bi mel ni nag tey da ngeen ñëwoon ci léegi bi nga xam ne sëriñ Abo Baraka da ko joxoon sëriñ Alaaji Sylla mu sëriñ Modou Moussa Sylla Tindodi ñu ñëwoon ci ànd ak moom ci liggéey boobu ngeen ñëwoon ci ànd ak moom ci liggéey bi nag wax dëgg yàlla suñu ko sedd na suñu yaakaar dolleeku na ndax sëriñ Alaaji bi mu wootee ay bokkam wuy si nañ ko ay magam wuy si nañ ko ay taalib wuy si nañ ko ay wëllëreem wuy si nañ ko waaye man li ma gën a neex mooy dama war su di ko wax te duma ko tàyyi di ko wax Serigne Kara Sylla mi nga xam ne foo Serigne Alaaji Sylla nekk fekk ko fa te man daa amul lu Serigne Alaaji Sylla ñoo bokk Serigne Modou Moussa Sylla waaye day sama sëriñ ku ko bëgg rek man moom dama yemale kenn ci àdduna Serigne Kara jël Serigne Alaaji taf ko ci boppam ba jëmam sax gën a ba jëmam sax jëm si gën a jëmam ji kon loolu ñu sant yàlla bu baax a baax di saatam sunu wóllare bu baax sunu mag sunu xarit Serigne Cheikh Sylla suñu Basiru di jàmbaar loolu ndeysaan bii gu la ñaanoon liggéey bi ak mboolu taalibe yëpp kon daal Serigne Kara li wax daal mooy suñu xol sedd na suñu yaakaar dolleeku na xanaa di ñaanal Diwane TV bi daal ñoom def ko muy télé bi gën a mag ci àdduna bi barke Serigne Touba barke Serigne Touba barke Cheikh Mapaté Diwane ñi sant bu baax a baax di gërëm mbokk yëpp ak wóllare xarit yëpp di leen jaajëfal baax a baax a baax xam naa doon nu kàddu yi mënut a ñàkk la waaye man norma ko wax dëgg ndax waaye ndigal la bu moom jafe rek ndigal jafe rek ñu ngi sant baax a baax nii baax suñu jëriñ ñi sëñ Ablaye ñàkk ak mbooleem mbokk yi ñëpp nekk yëpp ak suñu doxaat bi la sol jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah bokkiñ bokk Seexna si Ahmadou Khadim ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu bu baax jàngat bi ma ci am mooy di sant Sëriñ Tuubaa wér xoolal jamono yi boo xoolee lii
oto yaa ngi gis jamono yi fenn fu nekk nit di fa jógee ak ñi bokk tase fii suñu jëriñ ji ñëw léegi teew fi Cheikh Modou Kara Sylla ñëw teew ci bés bi comme ni ko sëriñ si waxee léegi sànni kàddu mënut a ñàkk mais tooy na moom mënul paase xipp wow mënul paase koŋŋ kon ñoo ngi sant bu baax di ñaan jàmm sax te yàlla yàggal fi suñu kilifay diine ak suñu kilifay aada yi liggéey bi di ñaan yàlla ñu yàgg koo jox suñu jëwriñ sëñ Fallou Sylla mu yàgg koo woote ñu yàgg a topp ci ginnaawam li ma ci gis daal mooy di sant sëñ Tuubaa rek fu seen liggéey sëñ Tuubaa sëñ Modou Kara. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu sëriñ Alaaji Sylla gën koo xam ci sëriñ Fallou Sylla ngi bàyyi Fallou sëriñ Abo Mbàkke ngi ñaan saa borom mu yàggal ko fi te wéral ko ak képp ku mu bokkal sëriñ Touba rek ñu ngi la koy ñaanal ñi nga am kontaante ci liggéey bi nga xam ne mu ngi jëme ci sëriñ bi ñu teew fii ñun ahlul waa diiwaan gépp ñu nekk ak sunu kilifa du suñu mag du suñu lépp sëñ Mouhamadou Kara Sylla diiwaan ibnu sëriñ Cheikh Sylla diiwaan ñu koy ñaanal saa borom mu yàggal ko fi te wéral ko noonu la ñuy def di ñaanal sunu rakk yi ma bokkal sëriñ ma Paate Sylla tey ñoom ñëpp di góor di jigéen kenn desut kenn ku nekk ñëw nga ci tooli sëriñ Abo yi ndax yàlla ak sama jëmu ji kon ma ngi leen di ñaanal ci yàlla ak yonent bi ak sëriñ Touba ak sëriñ Fallou mi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal yàlla na leen sëñ Fallou dabak seen mbégte liñ ci wut lépp ñu tase ko ngërëmal sëriñ Fallou Mbacké ñu ngi sant di gërëm mboolem koo xam ne teew nga fi di góor di jigéen ñu ngi lay ñaanal ci yàlla ak yonent bi ak sëriñ Touba lépp loo xam ne yaa ngi koy bëgg ci sëriñ Touba yàlla na ko yàlla defal ñun nag tey dañoo am mbégte lool ndax sunu mag yi di sunu kilifa di suñu lépp di sëñ Modou Kara Sylla ibnu sëriñ ma Paate Sylla diiwaan ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko sant di ko ñaanal ci yàlla ak yonent bi ak sëriñ Touba mu yàgg suñu kanam bu baax ba naal yi nga xam ne mi ngi koy naal ci yoonu sëriñ Touba yàlla na ko saa borom bàyyi ba mu àggale ko ba naal yeneen maa ngi koy ñaanal mboolem koo xam ne taxaw nga fii rek bàyyiwuma kenn mënuma tudd kenn bàyyi kenn ndax ñi bokk borom diiwaan bu ma yeboon ne kenn desu fi ñi ma bokkal Cheikh ma Paate kenn desu fi ñii di samay wëllëre kenn desu fi ñi ma yaakaar àdduna ak àllaaxira kenn desu fi kon maa ngi ñaanal ñëpp di ñaanal borom daaru fii nga xam ne muy sama wet di jàmm fépp di ko ñaanal saa borom mu yàggal ko fi te wéral ko wax dëgg yàlla seen taxawaay bu baax moo sëñ Cheikh seen taxawaay ci man ci kër sëñ Modou Moustapha Sylla yemuluñ ma kenn koo xam ne ku yàlla bind la lépp loo xam ne lu ma bëgg ak lu may naal dinañ ko taxawu ba mu mel na mu war a mel kon maa ngi di ñaanal ci yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba saa borom guddal seenu fan bu baax a baax a baax ñi ma bokkal borom diiwaan tamit ñu demee ni sëñ Cheikh moom sëñ Bassirou sëñ Khadim sëñ Moutala sëñ Moustapha ñoom ñëpp kenn ku nekk bu ma yeboone rek tey teew nga ci nga tool yi ñoom ñëpp kenn ku nekk yaa nga ca la nga war a taxaw lépp ngir yàlla ak yonent bi ak sëriñ Fallou Mbacké waaw ndax boo limee da ngay juum waaye bu ma yeboone mboolem ñoo bokkal nga Cheikh ma Paate Sylla tey kenn desut muy góor muy jigéen muy ndaw ñëpp ñu nga ci tool yi kon ñu ngi sant bu baax di gërëm rek waaw xam naa foofu lañ koy yamale rek di sant sunu mag yi rek saa borom yàggal ko fi te wéral ko muy sëñ Modou Kara Sylla moom seen Cheikh Sylla diiwaan nga xam ne tey wax dëgg yàlla bi lii amee ba léegi moo leen taxaw boole ci lépp aw ñaqam boole ci lépp loo xam ne luy teraanga joo xam ne jëm na ci ñi fi teew ñëpp mu daa def ko ci ñaanal leen kon loolu man sama xol sedd na ndax lépp loo xam ne am na rek mu ñëw taxaw ci waxuma jox gi nga xam ne def na ko ci liggéey bi yëkkati jëmmam ji daal di ñëw fii dolli waat yi toog fi ba lépp àgg mu ñaanal taalibe yëpp kon loolu sedd na sama xol man maa ngi sant ñëpp moom di gërëm ñëpp salaam.
sama paat